ana ñi bëgg lu baax bëgg lu jekk te authentique Bawol Déco vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24 ba noppi indi leen ay bâche yu exceptionnel ay xeetu décoration yu amul fenn waaw yi xeetu décoration yu rafet daal mënoo ko gis fenn fudul Bawol Déco daal dafa nekk entreprise boo xam ne si wàllum décoration rek la ñuy yëngu te li ñuy def dañ ko mën lool ndax dañ ci ànd ak professionnalisme kon n'hésitez pas yow mi nga xam ne da nga am mariage wala ngénte anniversaire wala sax ay chants religieux Bawol Déco ñoo ci mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 wala nga woo leen ba tey ci 76 332 01 98 Bawol Déco moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Bawol Média Production. yow mi bëgg photo wala caméra bu leer kaay moo wax la kan moo ci mën Alaaji Pro National lañ koy wax di xale bu mën li muy def nee naa la daal roy du niroog pur te pur baa ngi nii yow mi bëgg photo yu leer photo yu am qualité te méngoog jamono kaay seet si Elhadj Pro National ndax li ñu donn ak li ñu jàng daal duñu kon yow mi am ngénte mariage wala sax lu mu mën a doon congrès wala sax nga am événement bëgg ku ko couvrir jokkool ak moom moo xam nga nekk ci réew mi wala sax bitim réew jokkool ak moom ci numéro téléphone am bi di 76 684 89 40 ou le 77 730 99 96 ak Elhadji Pro National photo wala caméra bu leer daal moo ci mën EPN moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Bawol Média Production. waaw sëñ Mbaye maa ngi sant yàlla waaw ndeysaan wallaay dëgg la waaw baax na léegi wallaay dëgg la billahi dootu amati man kay man tuubal naa sa rabb kaaba ga dootu moo ko def lenn lu ko metti ci kàttanu yàlla waaye sëñ Mbaye tamit ne góor rek la mën a doon man kay yàlla xam na ne lu ma def maa ko tey waaye lii teyu ma ko ci kàttanu voilà baax waaw kay nag léegi maa ngi yónnee 2 minutes ci kàttanu yàlla ki ma yónnee dina ñëw incha allah loolu rek laa yàkkamtoon billahi bu dikkee dara du ko metti ci kàttanu yàlla ay sama dof bi moom dinaa ko arrêté loolu moom du problème baax na yàlla xam maa ngi yónnee nii kii mbulux rabaja waa sëñ bi maa ngi yónnee tamit nag bu ma barax rabaj kaay Massa borom jërëjëf merci moo jë alhamdulilah bismillah kaay sëñ bi dama laa soxla woon yàlla mosuma laa woo di yónni nag waaye sama soxla sax maa ngi sant yàlla baax papa woo na ma léegi nee na mën naa ñëw alhamdulilah rabbil alamin ma bëgg te taxul bal ngaa dem doo ma laaj fan la nekk fan la dëkk déwuma de damay toog maanaam soxna si papa wala ma léegi nee na ma ci kàttanu yàlla mën naa ñëwaat waaye nee na bu ma ko liggéeyloo bu ma ko defloo dara na tëdd di nelaw di yeewu bañal boo ko ne ko mënuma ko jigéen lu ma jëriñ ci kër lu togg ak yàq fóot bu guddee nga neengal non neengal bi terew ma ko alors bu ko tere ma bañ di loolu bu bañee neengal di liggéey fóot passé rafet lépp bëgguma mais sant gi mënta ñàkk nag sant gi mënta ñàkk di il faut may sant léegi nag sant googu nag mu war a ma bëgg nga dem jëli ko waaw te yow mënu ko jaare fase waale daam amul fulla sa bopp xam amu fulla daam kii lim la def ci kër gi toroxal la sa digg naaw la yi baal naa ko baal naa ko ci xol bu sedd bi léegi ngir yàlla yu rasul yi demal nga jëli li ma ko man kay mën naa dem yoroo paas wala yoruma dara la ma la joxoon waaye
sa 1 million jeexagul. mënuma bàyyi tuddal loolu. bàyyi maa tuddal loolu waaye tamit nag s'il te plaît. ah kon kay tey kër xanaa ay ginaar lañuy reere ndogoo ko. ngaay leelal. maa ci paas del dama waaye dama dikkaat léegi rek. xaaral ma dugg si biir sol sama yére. déedéet lii nga sol baax na dimbali ma rek. damaa yàq kooku am na ginnaaw tool te ma dem fekk fa ku ma bëgg. non loolu du problème. waa demee wu ma nii nag. sa yoon nekku ci lu rafetul lu da nga dem baa génn sama kër. naa génn. naa génn déw ma. wuu déw ma kon. waa léegi doo génn yow. te nag bu ñu nekkee yooyu sax dama ci bëgg a maar de. waaw baax na. ñànk. moom lu mu raam di lay ni ko waxal ci kër gi parce que moom la ko fi jëlee daaw. wallaay ren du ko fi wax. ñànk. ñànk. waaw boo ma déggee nga wuy si ma. ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. dégg nga ma. waaw. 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 waa kaay yow moom di ma tontu kaay. maa la soxla. ñànku man sa baay maa lay woote sa nijaay. waaw. daa kurus nga waxee. na yoruma kurus. yoruma kilif. yoruma kurus. dinaa juum. yàlla bu ma dem sax yàlla bu ma dem sax. ndaw si daal ne alam ndikk dootu ñëwati ñu ne ko dox mu ne sama dara yëpp ñàngu ko sa yërëb doro bii nii nga mel ne ku suma katu gaynde nii yow si lu si dara. bu doon lu nuroog suñu katu gaynde ñu tudd yor nga lu ko gën a nuroog suñu katu gaynde sax daam dama koy bàyyi de. génne naa pare naa bu yàgg. xam wax ji lan la yow mën a bay sax ci li nga nekk bay bay yi ma lay bay ci kër bis léegi tey moo fi jeex damaa bëgg ñu nekk man a yow nga wax ma lu leer maa ngi sa bopp wax ma nan ngay dundee ci kër gi ndax sama baañ nga ñëw ma mën koo xam ma mën koo seere à côté nga xam ne bëggum benn problème ci kër gi parce que man chaque koor damay man amul wóor gu ma mos am benn bis bu moo xam danaa koor ba mu yëg yii su ma commencé ngeen dog ko yii damay wóor ngeen may xorom ndox yii damay wóor ngeen ne ma problème ma ñëw dog yu bëree bëri musuma ci am benn bis te ku ne xam na ne weeru sori wax ma li nga bëgg ma doxal ko jàmm ne ñooy nga féete sa boor mu féete booram wasalaam. yàlla dégg. lii la nga def ay discours wala fekkul ah la nga defee discours wala fekkul. noo ko jàppee rek. yow man dama la wan ak leewante boo xamante ni dama fekk fee ma toog di leebe samay leebe nga woo ma amoo loo may doyee naan nga wax say légalement yow ak sama tante sama yoon. alhamdulilah rabbil alamin. yow guddi si yow yaa def li la neex man rek may fanaan lii kon man boo def say lu la neex yaa xam waaye si kool lañ ne man am naa droit lu ma neex laay def lu ma xam nga nag yow sa ñàkk wér di googu nag ci laa ñëw ak yow. waaw xam nga mënoon a wéeroo te lu fi nekk nga lekk ko. waaw mënoon a wéeroo te heure bu ñu waree ndogu nga dóor lépp mënoon a wéeroo te lu neex nga def loolu nag day dakk bis nekk tey ci kër gi. am na loo xam ne duñ la may lépp nga jël lépp. kaman boo nekk ab dof ma gën a capacité fop ànd ak yow ci dof la dégg li ma la wax maa la gën a am nday rab fop. li ma la wax xam dégg li ma la wax rek li ma la wax dégg nga ko barke sëriñ bi maa la ëppi rab maa la ëppi rab de da ngay nekk nit ma nekk yow nit nga nekk ab dof nag ma nekk ab dàqaaral ñu ànd ak yow ci kër gi nga ci kool nga nekk waay ci kool nga nekk dégg laa nekk ci kool nga nekk de kay saaga man nga saaga ah gis nga yow sa problème bu lëf mooy da nga xuuj damaa na
ana ñi bëgg lu baax bëgg lu jekk te authentique Bawol Déco vous déroule le tapis rouge 24 heures sur 24 ba noppi indi leen ay bâche yu exceptionnel ay xeetu décoration yu amul fenn waaw yi xeetu décoration yu rafet daal mënoo ko gis fenn fudul Bawol Déco daal dafa nekk entreprise boo xam ne si wàllum décoration rek la ñuy yëngu te li ñuy def dañ ko mën lool ndax dañ ci ànd ak professionnalisme kon n'hésitez pas yow mi nga xam ne da nga am mariage wala ngénte anniversaire wala sax ay chants religieux Bawol Déco ñoo ci mën ngaa jokkoo ak ñoom ci seen numéro téléphone 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 wala nga woo leen ba tey ci 76 332 01 98 Bawol Déco moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Bawol Média Production. yow mi bëgg photo wala caméra bu leer kaay moo wax la kan moo ci mën Alaaji Pro National lañ koy wax di xale bu mën li muy def nee naa la daal roy du niroog pur te pur baa ngi nii yow mi bëgg photo yu leer photo yu am qualité te méngoog jamono kaay seet si Elhadj Pro National ndax li ñu donn ak li ñu jàng daal duñu kon yow mi am ngénte mariage wala sax lu mu mën a doon congrès wala sax nga am événement bëgg ku ko couvrir jokkool ak moom moo xam nga nekk ci réew mi wala sax bitim réew jokkool ak moom ci numéro téléphone am bi di 76 684 89 45 ou le 77 730 99 96 ak Elhadji Pro National photo wala caméra bu leer daal moo ci mën EPN moo leen di may kóoru bay daam ak ñànku fii ci Bawol Média Production.